mën nga kawte sa morom ku ci utiliser nga xam sa crochet gauche mën nga des ak sa morom daan la sa morom ba amee lecture de combat mën na la cee daan boo dóoree main gauche diggante ki nga xam mooy Franc ak Eumeu Sène laajte na ba xam pere nañ sifflé na Eumeu Sène déplacé na côté droite ña ngay leewaatoo ba léegi ñoo ngi leewaatoo ba léegi dara xewagul leewaatoo Eumeu Sène dugg na génnaat ñoo ngi leewaatoo ba léegi Franc mu ngi dox jëm ca déplacement gauche déplacement à droite taxawaat taxaw na ba léegi dagg na leewaatoo bi moom Franc taxawaat na ko di bëre ñoo ngi leewaatoo ba léegi dara jógagul dara waaw daanaka 1 minute de combat defe naa Franc li mu may woon jeex na waaw leewaatoo nañu 1 minute dara xewagul ba léegi dañuy xeex léegi mën ta ñàkk ba léegi ñoo ngi ci door na crochet droite bu dal moom Eumeu Sène dem na recul dooraat na droite Eumeu Sène remise nañ ko jël na remise bi ba léegi Franc mu ngi koy jam ba léegi mu ngi jam moom Eumeu Sène du ko fa fekk xeex Eumeu Sène ñoo ngi xeex ba léegi dara xewagul ba léegi combat lang la ba léegi ñoo nga ja Franc door na crochet droite léegi ba léegi ñoo ngi ci dara xewagul ba léegi leewaatoo ñoo ngi si wetu saaku yi Franc dagg na leewaatoo bi dagg wàcc bi taxaw leetoowaat bëre ba léegi dara xewagul diggante ki nga xam mooy Franc ak Eumeu Sène Franc wañ ñu ginnaaw Eumeu Sène jàkkaarloog ñun mu ngi noonu ba léegi leewaatoo dara xewul Franc mu ngi koy appel droite rek ba léegi dara xewagul tel na ko moom Eumeu Sène léegi da ko door tànk aja ba léegi dara xewagul waaw Eumeu Sène lancé na droite léegi moo ngi la ba léegi du ko fa fekk wax naa du ko fa fekk Franc Eumeu plaqué na ko wala lan plaqué na ko day daanu wala du daanu day daanu daan na ko François daan na ki nga xam mooy Eumeu Sène jël bu rëy mbër la jàmbaar la dafa mën doomu njaago bi daa mën a bëre jàmbaar la daan na ko jël bu rëy wop waxoon naa la ko loolay bëreem nee naa la saa yu ñëwee waru ko faa fekk loolu laa waxoon saa su décroché waru la faa fekk Eumeu Sène da nga war a def déplacement Franc daan na Eumeu Sène wop